asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ ci seen émission waxtaanu koor 22e numéro bi ñuy waxtaane nazaru sariya ala asbaabi rafil balaa 5e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ni moom la sariya am ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindik nattu mbokk yi tey nag danañu waxtaane incha allah fadlul infaq fi sabilillah te mooy ngëneel li nga xam ni dundale am na ko ci yoonu yàlla ngir sariya dafay soññi jullit bi nga xam ni sunu borom teg na ko nattu muy jëf yu baax wa ala rasi هذه الأعمال مشاهدة الآخرين والتبرع للفقراء والمحتاجين بالغالي والنفيس mbokk yi jëf yu baax yooyu nga xam ne sariya da ci soññi jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu la na ca bopp ba mooy muy dimbalante ak ñeneen waaye mooy mu baax ci way ñàkk yi baax loolit ci ñi aajowoo ca la gën a seer ak la gën a sell sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratul baqara aya 251 يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون yéen ñi nga xam ni yàlla gëm ngeen yàlla na ngeen dundale ci li nga xam ne yàlla wërsëgal na leen ko na ngeen ciy dimbalante njëkk bis boobu nga xam ne yéen a ngi dajeeg seen boroom amut jaay amut xaritoo amut arrangement ñi weddi yàlla ci jaam ñi daal ñooy tooñkat yi kon mbokk yi bisa ngi ñëw ci sunu kanam boo xam ni la fay jariñ mooy jëf ju baax amul jaay amul jënd amul xaritoog parparloo amul ay arrangement la doon jariñ jaam ba ca alalam daal mooy lam ci jëf ci lu baax sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax surtout munafiquun aya 9 wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum almawtu fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajalin xarib fa asaddaqa wa akum min asalihin nee na ngeen dundale na ngeen dimbalante ci li nga xam ne yàlla wërsëgal na leen ko njëkk dee di dikkal kenn ci yéen bu boobaa ngeen di wax ni yow yàlla teg maa yeexe jàppal ma beneen bis jàppal ma beneen dikk bu boobaa danaa saraxe danaa dimbale ndax ma bokk ci nit ñu baax ñi te boobu mbokk yi day fekk rëccu day fekk jëf wees kon mbokk la sunu boroom wërsëgal am nga waru-garu nag dimbale ca ñi nga xam ne ñooñu nga tane te loolu dafa bokk ci sabab bi nga xam ne sunu boroom dana cay teggil nit ki balaa te mooy natt bu mu ko teg sunu boroom nag mi ngi wax suratu baqara aya 259 masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali abbatin ambatat saba sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu abba wallahu yudaahifu liman yashaa wallahu waasiun alim nee na misaalum ki nga xam ni day jël nag ci wërsëgam di dimbalee ci yoonu yàlla day jël ci wërsëgam di ca dundale ci yoonu yàlla day mel ni koo xam ne dafa jël benn pepp dugub mu ji ko mu daal di sax daal di def juróom-ñaar ci ay gub bu ci nekk nag daal di def téeméer ci ay pepp kon day mel ni misaal ki nga xam ne benn la joxe sunu borom fulal na ko ba mat 700 yàlla ni maay ful lu ma soob yàllaay ku yaatu yàlla mooy ki xam kon mbokk ab jullit du ragal ñàkk du ragal jeexal ba tax lam am du cay génne di ca dimbale ca ñam tane ndax dimbalee kat lu am solo la te dafa bokk ci sabab bi tax sunu borom teggil jaam bi balaa te mooy natt bu mu ko teg sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax suratu saba aya 38 wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin nee na lu ngeen dundale ci dara bu ngeen dimbalante ci dara nee na loolu de sunu borom dana leen ko wuutal lu ngeen joxe rek yàlla wuutal leen lu ko ëpp fulal leen ko ndax yàlla kat moo gën ci wërsëgalaa kon yi yàlla mboolem ñiy wërsëgal ñëpp ak di dimbale yàlla moo leen jox la ñu amee kon nag bu ragal ñàkk ba tax la nga war a dimbalee ca ña nga tane doo ko def sunu borom subhanahu wa taala mi wax surtout Ali Imran aya 90
lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen am lu baax mukk lu ni da ngeen di dimbalee ci ñi la ngeen gën a bëgg kon booy dimbalee bu dee ak sol la na nga joxe sol gu baax bu dee xaalis la na nga joxe bee bu baax waaye waxuñu la rek ngay joxe weccet wala ngay joxe la nga xam ni amatoo ca njarit amatoo ca soxla waaye soo bëggee sunu borom fulal la fay la wiiw da ngay joxe la gën a baax sunu borom mi ngi wax suratu muzammil aaya 17 wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah huwa xayran wa a'zama ajra lu ngeen jiitalal seen bopp ci aw yiiw da ngeen ko fekk ca yàlla mu nekk aw yiiw waaye mu nekk fay gu rëy rëy goo xam ne yàlla waajal na leen ko yàllaa ngi wax suratu hajj aaya 77 ni wafalul xayra laallakum tuflihun na ngeen jëf lu baax ndeem bëgg ngeen a texe kon mbokk yi ab jullit dafa am warugaru jël ci wërsëgam bi ko yàlla dimbalee rek di ca dimbale ñam tane ndax loolu kat sabab la ci teggiku balaa mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratu taxaabun aya 15 fattaqullaha mastataatum wasma'u wa ati'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaika hum muflihun ragal leen yàlla seen kem kàttan te ngeen diglu ndigalu yàlla akub yonentam te topp ko te ngeen di dundale ci aw yiw ngir seen bopp ngir seen jëmmu ngir lu waay def boppam képp koo xam ne sunu borom fegal na la ak nay ci sa bakkan boole na ca ña nga xam ne dañoo texe kon mbokk yi ab jullit day wattandiku nay ba tax ñam war a dimbalanteel du dimbalante ak ñoom sunu borom mi ngi wax suratu baqara aya 272 alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne dañuy dundale ci seen alal ñi nga xam ne la leen yàlla jox ci wërsëg ña ngi cay dimbalante ak ñañ tane di ko def ci guddi yi di ko def ci bëccëg yi di ko def ci lu nabbu di ko def ci lu feeñ ñooñu daal ñeel na leen fay gu rëy ci seen borom duñ jàq dara fii ci àdduna luñ soxla yàlla jox leen ko ndax kat joxe day nuru ak ñàkk waaye mbokk yi joxe ak yokkute la ak dolliku la yàlla nee na duñu ragal dara nag duñu jàq ba ñu dajeeg seen boroom ndax la leen yàlla santoon ca wërsëg wa mu leen joxoon def nañ ko te mooy daan nañ ca dimbalante ak ñañ tane te day bokk ci sabab bi tax sunu borom teggi nattu te mooy balaa mooy di dimbalante sunu borom mi wax suratu tawba aya 33 wallazina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fabashirhum bi adabin alim ñi nga xam ne yàlla jox na leen am koom yàlla may na leen wërsëgu yaatu ba jox leen or ak xaalis waaye duñ ci dimbalante ci yoonu yàlla duñ ca dundal ca yoonu yàlla yàlla nee na ñooñu daal danañu leen bégale mbugal mu metti wala yaasu billah sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratu baqara aya 265 ya ayuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla na ngeen dundale ci yu teey yi ngeen fàggu ba ñu may leen ngeen génnee ko ci biir suuf moo xam da nga taxawal entreprise moo xam da nga fee taxawal ay tool wala nga taxawal fi ab bitik di def commerce mboolem yi nga xam ne daal yàlla wërsëgal na leen ko ci seen pàgguteef boobu na ngeen ci dundale di ci dimbali ña nga xam ne ñooñu ngeen tane kon mbokk yi ab julit du ragal ñàkk ba tax la ko sunu borom sant ca alalam ja nga xam ne da ko dénk rek du ko def sunu borom nee na tabaraka wa taala ci sourate nisa aya 34 bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim nee na ñun yàlla de ñoo gënal ñenn ci yéen ci wàllu wërsëg ñenn ci yéen daal dañ leen a jox lu bari ñenn ci yéen ñu jox leen tuuti ngir ñañu jox lu bari nag dimbalante ak ña nga xam ne dénk nañ leen tuuti kon ñun ñoo tànn ci yéen gënal ñenn ña ca wàllu wërsëg jox leen lu bari ñenn ñi ñu dénk leen tuuti sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul baqara alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah summa la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala azal lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun suratul baqara aya 260 ñi nga xam ne yàlla jox na leen wërsëg
ba noppi ñoom ñu cay dundale ci yoonu yàlla te duñ ca toftal genn ñax lu dul nefanaan bu doon man doo ko am ñoom daal dañ koy def waaye duñ fa nekk di la xas am na ñoo xam ne dañ lay dimbali mbokk yi ba noppi naan la da ngaa ñàkk jom nag waaw da ngaa waroon dem liggéeyi yàlla ne ñi nga xam dañuy dimbali te loolu du leen ci fekk waaye ñi nga xam dañuy dimbalee te duñ ca teg benn lor mooy di jox nit di ko dimbali moo xam da nga koy lebal teg ci ay intérêt yu bari wala sax nga di ko dimbali ba noppi wëlbatiku di ko tooge ci jataay yi ak di ko nettali yooyu suñu borom moytuloo na ko nee na ñi nga xam dañuy dimbalee duñ ca teg benn baatub gannaaw nee na ñooñ daal sunu borom dañ leen jox yool bu rëy fa seen borom am nañ pay gu rëy rëy fa yàlla te duñu jàq dara fii ci àdduna duñu jàq duñu tiit bu ñu dajeek seen borom mbokk yi ab jullit day dimbali ñi nga xam ni ñooñu la tane tàmbale ci ay mbokk yi jigañaaleem ay dëkkandoom ak ña nga xam ne ñooy ay xameem mu di leen dimbali ca wërsëg wa ko yàlla dénk bu tanee ab jullit bu ko lebee bu ko mënee lebal mu lebal ko bu tanee ab jullit bu ko ñaanee bu ko mënee may mu may ko ab jullit boo ko tanee boo ko mënee dimbalee ci loo xam ne kenn yëgut nga def ko te doo ca teg nag benn baat boo xam ni da ngay wanewu ni bu doon yow lim am du ko am mbokk yi ñiy def loolu sunu borom dig na leen fay gu rëy rëy te mbokk yi dimbalante yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne mooy tax sunu borom teggi nattu mbokk yi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci xadisul qudsi qaala taala anfuq yabna aadama yunfiq alayka mutafaqun alayhi sunu borom nee na yow doomu aadama bi del dundale ci li nga xam ne yàlla moo la ko dénk ci wërsëg yow doomu aadama bi del dimbalante ak ñi nga tane ci wàllu wërsëg yàlla dana lay wuutalal leneen kon mbokk yi ku joxe rek sunu borom yokku la yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik imam muslim ittaqu naara wala bi shiqqi tamra na ngeen ragal sawara na ngeen daw sawara donte joxe la ba ci dogu tàndarma kon mbokk yi ndakate joxe day fegal jaam bi sax sawara yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik abi hurayrata radiyallahu anhu ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakaani yanzilaan fa yaqul ahaduhuma allahuma aati munfiqan xalafa wa yaqulu al-axar allahuma aati mumsikan talafa nee na amul benn bis boo xam ni jaam bi dana xëy lu dul ne sunu boroom dana wàcce ci moom ñaari malaayika menn malaayika bi mi ngi naan yow yàlla mayal ki nga xam ne day dundale ci wàllu wërsëgam mayal ki nga xam ne day dimbalee ci li nga ko dénk ci wàllu wërsëg ak yokku na nga koy wuutalal leneen lu mu joxe rek wuutal ko leneen meneen malaayika bi ma nga naan yow yàlla mayal ki nga xam ne nag daa jàpp alalam du ca dimbalee du ca dundale ak yàqu mbokk yi kon ñàkk dimbalee ci li la yàlla wërsëgal sax loolu sabab la ci alal ju yàqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis bu siiw samatun yazilluhumullahu taala fi zullihi yawmun la zillin illa zilluh te mooy juróom-ñaara ngi nii yoo xam ni sunu borom dana leen keral keroog bis ba nga xam ne amul genn ker gudul keroog yàlla ga mbokk yi juróom-ñaar yooyu ki nga xam ne day jël ci wërsëgam di ca dimbale ca kamtane ca la bokk ki nga xam ne day dundale ci wàllu wërsëgam te bu koy joxe càmmoñ ba sax du yëg ni ndeyjoor ba joxe na ca juróom-ñaar yooyu la bokk kon mbokk yi joxe lu am daraja la te day fengal jaam bi ay musiba te mooy ay nattu yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam innal muslima ida anfaqa ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxsibuha kaanat lahu sadaqa nee na jullit ba ci li nga xam ne sax mi ngi koy jël di ko jox ay soxnaam mbaa mu koy jox ay doomam di ko jox daal ay njabootam moo xam dépense bu mu leen di jox la moo xam lu mu koy jox mu jënd ci ak col la moo xam lu mu koy jox daal mu facc ay soxlaam la ba ci soxnaam ak i doomam loolu nga mu fàggu di leen ko jox daal nee na dañ koy jàpp sax sarax kon mbokk yi joxe am na solo lool rawat na sax sa njabootu bopp kon di leen dimbali ak di leen jox loolu am njariñ la sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax suutu anfal aya 60 wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun lépp loo xam ne dundale ngeen ko ci yoonu yàlla lépp loo xam ne financé ngeen ko ci yoonu yàlla dana baril ab yoolam
yàlla dana leen ko fulal te it du wàññi dara ci li fi yéen mbokk yi joxe day nuru ak ñàkk waaye nag joxe ndakete ak yokku la ak dolleeku la abi masud al ansari radiyallahu anhu mi ngi nett li ni jaa rajulun binaaxatal maxtuuma fa xaal hazihi fi sabilillah fa xaal rasulullah sallallahu alayhi wasallam laka biha yawma alqiyamati sab'a mi'a naaxitun kulluha maxtuuma hadis bi imam muslim moo ko nettali abi masud al ansari nee na dafa am benn waay ju musa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi genn gileem gu mag ni ko gileem gi maa la ko jox ci yoonu yàlla gileem gi maa ko joxe ci yoonu yàlla yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu yomal xiyaamee sunu borom daan la ko defal juróom-ñaari téeméer ci ay gileem yu mag kon mbokk yi benn la joxe waaye daal di am 700 kon joxe mbokk yi ndakte ak yokkute la yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam ci netlik Tirmizi man anfaqa fi sabilillah kutiba lahu bi sab'i mi'ati di'fin nee na képp koo xam ne dundale na ci yoonu yàlla joxe benn sunu borom dana ko bindal juróom-ñaari téeméer ci ak ful kon benn ngay joxe sunu borom fulal na ko juróom-ñaari téeméer kon yàlla daal ndakete mooy ki nga xam ne moo mën a fay dëgg-dëgg ab jaamam kon ab julit mbokk yi du ragal joxe du ragal ni bu ma joxee jeexal ab julit mbokk yi du ragal rëy-rëylu naan dama gën jaam ñi moo tax ma yor lu ñu yorut ab julit du jàpp ne alalam day dëkk ak moom ndax alal ñett nga ci am la nga sol bam ràpp la nga lekk bam rees ak la nga def ci yoonu yàlla kon wërsëg bi nga xam ne yàlla jox nañu ko mu néew mu bari nañ ciy dimbalante ak ña nga xam ne loolu ñoom lañ tane ndax loola kan mbokk yi dafa bokk ci li nga xam ne day teggi nattu te mooy balaa yi nga xam ne sunu borom da koy nattoo jaam ñi mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 22e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbaabi rafil balaa 5e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la saria am ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindik nattu tey nag mbokk yi ñu doon waxtaane fadlul infaq fi sabilillah te mooy ngëneel li nga xam ni dundale am na ko ci yoonu yàlla ngëneel li nga xam ne joxe ca ka nga tane am na ko ca yoonu yàlla mbokk yi sariya dafay ñaax di soññi ki nga xam ne sunu borom teg na ko nattu te mooy balaa muy jëf-jëf ju baax te la nekk ca bopp jëf-jëf yu baax jooju nag mooy dimbali keneen ak baax ci way ñàkk yi ak ñi aajowoo di leen jox la gën a seer ak la gën a sell mbokk yi kon joxe sabab la buy tax sunu borom teggi natt yoo xam ni teg na ko jaam ñi sunu borom wax ca suuratu Baqara aaya 251 yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen di dundale ci li nga xam ne yàlla moo leen ko wërsëgal na ngeen di joxe na ngeen di joxe laata bis bi nga xam ne yéen a ngi dajeeg seen boroom amut jaay amut jënd amut ak xaritoo amut arrangement ñi weddi loolu daal ñooy tooñkat yi mbokk jullit dafay dimbalee ba laata muy dajeeg boroomam yàlla wax ci beneen aaya ci suuratu Munaafiquun aaya 9 na ngeen di dundalee ci li nga xam ne yàlla moo leen ko wërsëgal na ngeen ci dimbalante njëkk dee di leen dikkal ndax bu leen dee dikkalee kat waxi réccu rek ngeen di wax naan yàlla teg maa jàppal beneen bis bu ko defee ma dimbalee ndax ma bokk ca nit ñu baax ña te booba mbokk day fekk réccu dafay fekk jëf wees sunu borom nee na ca suuratu Baqara nag joxe ak yokkute képp lay jur ndax nee na boo joxee day mel ni rek ku ji benn pepp dugub mu def juróom-ñaari gub bu ci nekk def téeméer ci ay pepp soo ko mandaxee da ngay gis ni kon daa joxe benn sunu borom fulal ko 700 yàlla mooy ful lu ko soob ndax yàlla mooy ki yaatu yàlla mooy ki xam sunu borom nee na lu ngeen joxe rek danaa leen ko fulal ci suuratu Saba aya 38 yàlla ne nag joxe nag li muy bari tiyaaba soo bëggee am lu baax da ngay joxe la nga bëgg nag lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun bu dee ak col la nga joxe lu baax nag waaye waxuñu sol am mbubb bam ràpp rek nga joxe ko waxuñu itam ngay joxe ay weccet ci te bëgg nag sunu borom jox la xéewal gu yaatu kon mbokk yi la nga gën a bëgg rek dee ko joxe sunu borom nee na lu ngeen joxe rek lu ngeen def ci lu baax rek bu ngeen ñëwee ci man di ngeen ko fa fekk
mu nekk aw yiw woo xam ne maa leen ko fi dencal na ngeen jëf lu baax daal ndax ngeen bokk ñu texe ñi yàlla nee na ci surtu taxaabun ragal leen yàlla seen kem kàttan te ngeen di joxe ci aw yiw ngir seen bopp ndax lu waaye def boppam képp koo xam nag musal naa ko ci nayuk bakkanam jox naa ko boole naa ko ci ñu texe ñi kon mbokk yi nay dafa bokk ci xeeti nattu yu yàlla nattoo nit sunu borom ne ñiy joxe ci guddeeg bëccëg yeeg ci lu feeñ ak lu nëbbu nee na ñooñu buñ dajeek man duñu jàq duñu ragal àddina ak liñ fi soxla yàlla defal leen ko ñi nga xam nag dañoo yor alal te duñ ko joxe ca yoonu yàlla duñ ci dimbalee yàlla nee na waajal naa leen mbugal moo xam ne mbugal mett la ci suuratu Tawba aya 33 yàlla nee na ñenn ci yéen daal maa leen gënal jox leen wërsëg ngir ñuy dimbali ñenn ci yéen suñu ko deful rek bu ñu dajeek man daañ dajeek sama mbugal yàlla nee na kuy dimbalee daal te doo ca teg benn ñax doo ca teg naan ay bur woon mën a doo ko am doo ca teg naan ay kii maa ko dimbali ci nàngam doo ca teg benn baatu gannaaw daal nee na boo dajeek man danaa la teral teraanga ju rëy rëy yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam ci hadisul xudsi yu yàlla nee na yow doomu aadama bi dimbaleel ci li ma la jox ndax soo joxee rek moo wutal la fa leneen nee na ngeen daw sawara donte joxe la ba ci doomu tàndarma nee na jaam bi saa bu xëyee rek ñaari malaayka ñi ngi wàcc ay mbaggam menn malaayka mi ngi naan yàlla joxal kii nga xam ni mi ngi dimbalee menn malaayka bi naan yàlla yàqalal kii nga xam ne du dimbalee yonent bi muy lim juróom-ñaar yi nga xam ni yàlla da ni keral ëllëg boole na ci ki nga xam day joxe nee na ba ci jox sa soxna ak say doom sax dañ koy jàppe sarax ndax am solo gu am solo joxe yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam nee na ku joxe rek yàlla dana ko fulal juróom-ñaari téeméer benn boo joxe abi Mas'ud al ansari yi nee na benn waay ñëw na ci yonent bi jox ko benn gileem gu mag ni ko dama ko joxe ci yoon yàlla yonent bi ni ko yow de bu yemal xiyaamee sunu borom dana la ko fulal juróom-ñaari téeméer ci ay gileem yu mag kon ku joxe benn yàlla dana ko fulal 700 kon mbokk yi bul ragal joxe bul ni ma joxe jeexal bul rëy rëylu nag ci kanamu nit ñi wax ni man daal dama gën nit ñi moo tax yàlla dénk ma li ma dénk waaye daal bul jàpp ni da nga dëkk ak sa alal ndax alal dana koo dénk rek ñett nga ci am la nga sol bam ràpp la nga lekk bam rees la nga def ci yoonu yàlla loolu mbokk yi moo nekkoon seen émission waxtaanu koor 22e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom lañ tànn atum ren di les causes d'une pandémie et les solutions lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ñu ngi koy tuubal yàlla di leen jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu